الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الحمد لله على ما أبلانا وله الشكر على ما أولانا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده بجميع محامده كلها وعلى جميع نعمه كلها أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا فردا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون ولو كره المشركون وصلى الله وسلم وبارك وترحم على أشرف الخلق وأعز المرسلين العبد المؤيد والرسول المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين ورثة الرسالة والنبوة حجج الله علينا وعلى الخلق أجمعين وأجل الله تعالى في فرج وليه وخليفته في أرضه بقيته الطيبة الطاهرة صاحب الدعوة النبوية والصولة الحيدرية والعصمة الفاطمية والحلم الحسنية والشجاعة الحسينية والعبادة السجادية والمآثر الباقرية والآثار الجعفرية صاحب العلوم الكاظمية والحجج الرضوية والجود التقوية والنقاوة النقوية صاحب الهيبة العسكرية صاحب الغيبة الإلهية القائم بالحق والداعي إلى الصدق المطلق كلمة الله وأمانه الإمام المهدي المنتظر ابن رسول رب العالمين أما بعد أيها المؤمنون إن هذا اليوم لنا عيد وإنه لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ذخر وشرف ومزيد لهم والعيد عيد الله المبارك من الله به على عباده المؤمنين بكي جلت يباخي أيها الموالون بكي ننغو تمباخو يالا خيولم تميوم نانغو ولايه علي بن ابي طالب نانغو جاب في ولايه ابنائه حجج الله علينا وعلى الخلق اجمعين نيو نيغا خامني دومي علي اك فاطمه دي دومي رسول الله دي تانيفوك يالا سي نون نين نانغو ني نانغو سينك ولايه يين ньоญو لا يالا ي ووي سي تورو رافيت ووغا خامني موكو مو نيو كو تانال نان يو ايها المؤمنون يونتي بي صلى الله عليه واله وسلم ني المؤمن اسم سمى الله به عباده مؤمن اب تورلا تورلا و رافيت و يالا تانال بوبام تودي كو جامو اي اي عبادي يان جامو موني جامو يالا ييغا خامي نانغو نانيو سيني ولايه سي ньоم جامو يالا يي نانغو سيني اوتوريتي سي ньоم ñom la yalla tanal tour bi tudelen ko yonent bi ni ñu sallallahu alayhi wa ali motax yalla buy santane da koy sante ñi mi deggal ñiko deggal
ñoo ñu ko déggal nga xamni ñom la tan def leen ak njabotam ñom la tuddé mu'minun yeen way gëm yi la ko wolof di tekke bisub tay bi bisub fet la dañ koy tuddé fet lañ koy tekke bisu mbekté bisu mbax bisu jam bo xamni yalla moñ ko xéewalé yalla moñ ko jox ci mbaxam xéewal moy lo xamni dañ koy jox jam bi dañ koy jox nit ki diko jariño waye di ci yek mbekté di ci sentir joie mbaxuk yalla la ci ñun mu may ñuko ndax bu ko neexon bañ ko def mbax la ci ñun yalla jox ñuko ndax lepp luñ ko ci defalat yalla koy ful da koy yok motax ñu santé ko yalla nak mu don ganjar nak une valeur suprême ngir yonenti bi ak wa kërëm ndax lu yalla bind ñotax xéewal gu yalla joxé ci sen sabab c'est à cause de motax yalla diko joxé sharaf la ci ñom ndax ku len xam xam bis bi lu mu tekki da nga len delo wat ñukkal ñom da nga len yok togat sen place da nga len jox li len yalla jox da nga len ko nangul ñom ak sen njabot mazid la ndax yalla da len ci doli toujours terang wéru koor qadin sarama alayna qadin sarama anna shahr ramadan mubarak shahrul baraka wal khair wéru koor bi day duduna demna waye demul mi ngi fi ak ñun wa qad ihtafalna fihi bi haflati layali al qadr fetu nañ ci nak wana ci suñu mbekté ci yalla wana ci suñu mbekté ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa salam wana ci suñu mbekté ak suñu nangu suñu and guñu and ak hujajillah lay yalla yoy nga xam ñom ñoy les preuves de Allah sur nous et pour nous nga xam ni dañuy témoigner soit pour nous en notre faveur ou contre nous c'est-à-dire contre ceux qui sont contre eux qui ont refusé de leur obéir donc une preuve pour ou contre ñun nak nangu nañu ñu ñaan ñu nek kon hujaj lana des preuves pour nous qui plaideront en notre faveur yalla ngi yalla defal wéru koor ngi non demna wante demul ndax mi ngi fi ndax borom ngi fi borom wéru koor ki nga xamni mom la wéru koor di andal ñu ni ko koku moy kan sahibu da'wati nabawiyya sahib moy mi ngi joge ci sahaba yu sahibu ay sayarahu wa tamasha ma'ahu wa rafaqahu sahibu al-asr wa zaman di khalifa yalla ci kaw souf wéru koor jamono la c'est une partie du temps xaj bobu bok ci jamono day and ak imam zaman ak mom imam zaman kay contrôler imam zaman mo koy doxal ndax bu fi imam zaman nekatul won le temps aurait disparu jamono da fi jog bu fi imam zaman nekatul won lolou moy al haqiqatu al muhammadiyya tansahibu anna da fi joge aurait disparu ta haqiqatu al muhammadiyya moy tal jant bi moy tax jant bi tak moy upp ngelaw li moy tax ngelaw li dox mom mo sauvegarder souf mo tax souf rester stable di def limi def te bis bu fayire une seconde de sa mission mom souf mu nek halak c'est-à-dire ce serait la destruction totale yalla ci yalla musal kan moy tax yalla garder lol la présence de sahibu zaman nek gi fi sahibu zaman nek motax yonent bi niñu mom moy sahibu da'wati nabawiyya su ngeen ma gisatul len mamam ali ibn abi talib gisatul len fatima gisatul len al hasan mujtaba gisatul len husayn gisatul len sajjad gisatul len muhammad al baqir ja'far joge fi musal kazim nekatu fi imam rida nek fi muhammad taqil jawad nek fi muhammad ali naqi hadi joge fi al hasan askari joge fi mom moy yere lepp sahibu zaman motax bu boba mom moy don sahibu da'wati nabawiyya da'wa nabawiyya ar-risalatul muhammadiyatul uzma moko yere ci loxom secret mi ngi ak mom
وصولت الحيدريه اي السطوه الغلبه الحيدريه القدره الحيدريه الشجاعه الحيدريه ميغك موم cette domination cette suprématie nga xamni mi ngi sante haydar ndax mi ngi jodde ci ali la suprématie elle est ali la domination elle est ali la supériorité elle est ali cette domination suprématie supériorité après ali elle est mahdawiya et entre les mains de l'imam al-mahdi salawatullahi wa salamu alayhi والعصمه الفاطميه فاطمه سلام الله عليه c'est l'incarnation de l'infaillibilité par excellence فاطمه représente pour nous العصمه العظمى l'infaillibilité la perfection par excellence la perfection absolue mat gep nek fi mingi lek cette perfection elle est mahdawiya imam al mahdi mako yore من لا والحلم الحسني والحلم الحسني حلم موي نانغو مون لويت باخ كوكو كاليتي امام حسن لا نيكات في aujourd'hui cette qualité elle est mahdawiya صفه مهدويه entre les mains de l'imam al-mahdi الشجاعه لا برافو bravo njambar ñame te do togn jambar te do jalgati do franchir la ligne rouge jamais jambar te do ko damo te du don orgueil jambar bu nekul orgueil parce que attention leg leg ñu jambar la fek il n'est pas jambar c'est qu'il est orgueilleux du bobu njambar gudul orgueil njambar gudul violer les règles njambar gudul franchir la ligne rouge C'est Hosseini, c'est Imam Hussein alayhi salam. Aujourd'hui, Ashujaa Mahdawiya, elle est entre les mains de l'Imam al-Mahdi. Wal ibadatu sajjadiya, jamu yalla deug deug les vertus cultuelles. Jamu yalla deug deug Imam Sajjad moñu ko won. Kenn ku nek la nga don sa morom don nako. Tay lol yep mi ngi ci anti digenti ci loxol Imam al-Mahdi. Wal ma'asir الباقرة المأسرة أي الكرامة فعل حميد فعل محمود حميد لباخ تابي مانا جوخي تدوكو دامو باخ تدو تيتر ميغي كوكو موي امام باقر تايجي لولو مهدي لا امام مهدي مكو يوري ميغي مو والآثار الجعفرية لب لو ني ام تايجي humanité diko damo diko jarigno consciemment ou inconsciemment mu yek ko wala mu ñak ko yek ci xam xam ci lepp luy demale dom adama kanam ci imam jafar sadiq lako yalla jaarale mu jox ko humanité tay bu fi déssé luy néwa kabari dom adama yi diko jarigno ñiko xam ak ñiko xamul ñiko nangu ak ñiko nanguwul tay ji mahdawi la mi ngi ak imam al mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif والعلوم الكاظميه خم خم بي امام كاظم يورو aujourd'hui مهدويه حجاج الرضويه بودي وجادلهم بالتي هي احسن il faut détruire leurs arguments qui sont des arguments faux discuter échanger avec eux afin de les convaincre discuter avec eux échanger avec eux dans une perspective de persuasion lolu moy hujjat ridwaya lolu yalla waxone yonentibi imam ali ridha a joué le plus grand rôle de persuasion pour convaincre pour détruire le faux dans la sagesse et la discipline ci mbax tayji mahdawiya imam mahdi moko yore jud tabe naqawa pureté tabe moy imam mohammed jawad La pureté, Imam Naqi Hadi, haïbata personnalité, élégance, c'est Imam al-Askari, aujourd'hui, qualité yep mahdawiya, mingak Imam al-Mahdi. Mais, biti gana doywar,
imam Ali alayhi salam imam Jafar Sadiq reprendre enseignement yoyu daf ñi da ngeen ci réfléchir bu baba parce que loola mo leen di guider mo leen di éclairer parce que imam Mahdi représente et reflète pour vous al ghaibatul ilahiya l'occultation divine. Allah, il a toujours été dans l'occultation. Et personne n'a jamais pu jeter un coup d'œil sur lui. Parce qu'il est invisible. Reiba ilahiya bobu, pour nous comprendre, c'est l'imam al-Mahdi. Reib, Muntazar, wa Nafia. Nekufi, parce que nous ko dans l'occultation. Mais nous sommes jarim, nous sommes guidés, nous sommes jangal, nous sommes jox lepp. Koku moy al qa'im bil sidq motax suñu genn ci wéru koor imam hasan al askari waxon ko bokki bim fi joggé di len denkan di len denk dom ji te moy khalifa am di khalifa rasulullah daf len ni jamono bu ngeen togué xalat jamono jamono bu ngeen dundé ci xéewal yalla ci jamono na ngeen fateliku borom jamono ngeen renouveler sen allégeance ak mom. Si vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez 12 mois. L'un qui est cher Ramadan est le meilleur. 12 mois constituant le temps de l'année. 365 jours. Le temps de l'année, donc l'an, qui est un temps. Temps pour vous, les meilleurs temps, c'est les 30 fois 24 heures. 30 fois 24, ci année bi de 30 jours mo ci gën comme mo ci gën ci temps bi nañ ko dello ki gën ci wujur bi ki gën ci parmi ceux qui existent dans le temps et qui est le propriétaire du temps, le contrôleur du temps, le gestionnaire du temps, Imam al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajuhu sharif. Ñu gën ci wéru koor diko sante yalla rappeler wat principe yi ak qualité yi mu donat pour ñun suñu jaayante wat renouveler notre allégeance à Maulana Sahib al-Asr wa Zaman al-Imam al-Mahdi à travers son petit fils qui est là, son talib, son disciple, son serviteur Maulana Sayyid Sharif Muhammad Ali Haidar. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده بجميع محامده كلها على جميع نعمه كلها وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا فردا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا وأشهد أن محمدا عبده المنتجب ورسوله المرتضى أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون وصلى الله وسلم وبارك وترحم على أشرف الخلق وأعز المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين ورثة رسالة والنبوة حجج الله علينا وعلى الخلق أجمعين وعجل الله تعالى في فرج وليه وخليفته في أرضه بقيته الطيبة الطاهرة الذي ببقائه بقية الدنيا وبيمنه رزق الورى مولانا صاحب العصر والزمان الإمام المهدي ابن رسول رب العالمين اللهم إنا نتوجه إليك بنبيك نبي رحمة محمد صلى الله عليه وآله وبوصيه وخليفته وحجتك علينا وليك سيد الأولياء من الأولين والآخرين أمير المؤمنين علي بن أبي طالب وبسيدة نساء العالمين بنت رسول الله وبضعته طيبة طاهرة فاطمة الزهراء عليها السلام وبالمجتبى الحسن وبشهيد المظلوم بكربلاء الحسين وبزين العابدين علي وبباقر علوم الأنبياء محمد
وبجعفر الصادق المصدق البار الأمين جعفر وبالكاظم موسى وبرضا المرضي علي وبتقي الجواد محمد وبنقي الهادي علي وبزكي العسكري حل حسني وبالقائم الحجة المنتظر المهدي صلواتك عليهم أجمعين أن تصلي على محمد وآل محمد وأن تتقبل منا صيامنا وتغفر لنا ذنوبنا وتكفر عنا سيئاتنا وتعفو عنا يا ربنا وترحمنا وتقضي لنا جميع حوائجنا في الدنيا والآخرة وللدنيا والآخرة إنك مجيب الدعوات إنك سميع الدعاء اللهم إنا نتوجه إليك بنبيك نبي رحمتي وأهل بيته الذين اخترتهم على علم على العالمين اللهم فلين لنا صعوبتها وحزنتها واكفنا شرها فإنك الكافي المعافي والغالب القاهر برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم بحفظك الحفي أمين وبحسنك الحصين وبحرزك القوي المتين صل على محمد وآل محمد واحفظ لنا مولانا سيد الشريف محمد علي حيدر خادم أهل البيت واحفظ له أسرته واحفظ جماعته وأفراد عائلته كلهم أجمعين اللهم انصره يا ربنا وانتصر به لدينك وانصرنا معه يا ربنا وانتصر بنا معه واجعلنا من المجاهدين معه في إخلاص لك وحدك لا شريك لك وتقبل ذلك منا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل السلام عليك يا وارث موسى كليم الله السلام عليك يا وارث عيسى روح الله السلام عليك يا وارث محمد حبيب الله السلام عليك يا وارث أمير المؤمنين ولي الله السلام عليك يا ابن علي المرتضى السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء السلام عليك يا ابن خديجة الكبرى السلام عليك يا سار الله وابن ساري والوتر الموتور أشهد أنك قد أقمت الصلاة وأتيت الزكاة ولعن الله أمة ظلمتك ولعن الله